Ahmad ya habibi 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 salam habibi salam alayka habibi Ahmad ya habibi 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 salam habibi salam alayka habibi jambarul Islam lawal nga diine ji jox nañ la Alquran nga xamal ñu bur bi gën gi mindeef nga ku la roy de raw nga yaay gën gi mindeef ya sant gërëm la Ahmad sama hero salam alayka Ahmad ya habibi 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 salam habibi salam alayka habibi salaamaaleykum waaw sama xarit yi sama soppe yi waaw di leen wax na ngeen suivre seen Daara J info di ngeen ci am ay surprise ak ay nouveautés yu bees tàkk donc maximum de partage abonnez-vous et maximum de followers